auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu waaye mën a nekk ñëw leen ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéewal gu yaatu defaru àdduna ak àllaaxira rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Chifaou ñoo ngi leen ziar baax a baax a baax tey leen andi loo xam ne lu baax ci sécurité la doomu aadama ba pare tamit day mos muy lii ku ko mën a saxal da nga koy saxal nag wérde bu ñu la ko waxee tamit da nga koy saxal waxuñu la nga wérde ko weer bàyyi nga wérde ko semaine bàyyi ne gis ma lañ ma jox wérde bu mu mën di doon tur yàlla bu mu mën di doon da nga koy saxal am na ñoo xam ne liggéey nañ tur yàlla lu mat 10 ans mu door a nangu am ñoo xam ne liggéey nañ tur yàlla lu mat 1 an mu door a nangu am ñoo xam ne liggéey nañ tur yàlla 1 mois rek mu nangu waaye lu ci mën a xam daal lay sax nga def ko sa wérde nga jël boo mën di jël rek nga jël ko mu sax te ko mën ngay jullee ñaari alam yi jullee si fajar baax na ci ab noon dana moo tax mos raka bu njëkk ba ñaari rakkaay fajar yi raka bu njëkk ba alam nasra ginnaaw fatiha ba ca toppaat alam tara ginnaaw fatiha kooku ko saxal di ko jullee ci kàttanu suñu borom da nga mucc ci pexeem noonu te tamit suñu borom dana mosal loolu yoon di ko fi bàyyi ma koy digle mooy ñaari alam yi kon lii mooy xasbunallahu wa niimal wakiilu 313 nga koy jàng ginnaaw julli suba nga teg ci laa xawla wala quwwata illa billaahil asiim 313 ginnaaw julli suba muy jeey sunu lii lu baax la ci wàllu sécurité lu baax la ci wàllu suñ borom yombala la say mbir kon boo julli suba pare yi mën nga tee sa kurus ñetti téeméer ak fukk ak ñett muy 313 hasbunallahu wa ni'mal wakiilu 313 laa xawla wala quwwata illa billaahil asiim 313 seen ci kàttan suñu borom képp ko saxal suñu borom dana la jox sécurité en même temps tamit suñu borom dana la jox xéewal te dana far say bàkkaar tamit kon ñëw leen ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéewal yaa defaru àddina ak àllaaxira wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh